Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu xam dara gànnaay la guy yombal dund waaye su kenn yaakaaree xam dara xamagul ni mu war a xame ne duñu jeexal mukk jàng te jàng du wees nanu jàngandoo am na beneen yonent bu mag bu nu xam lool turam moo di Musa nu bare ñu ngi wax ci moom waaye ñu néew ñoo xam dundam may bëgg a wax ni mu juddoo ni ko Yàlla tànne ak lu tax yow ndax mën nga tontu laaj yooyu salaamaaleykum sëñ. maaleykum salaam. ba jàmm nga am. jàmm rek daal. sëñ bi ndax mos nga dégg ab tur bu ñu naan Moussa. waaw Moussa de moom bari na ci julli daal bari na ay Moussa. tur boobu fan la jógee. yonte yàlla Moussa am na waaw. ndax waaw loo xam ci yonte yàlla Moussa. sama xam-xam nag soriwul ci diine waaye xam naa daal yonte moom yàlla Moussa moom ci diine islam la bokk. salaamaaleykum yaay booy. maaleykum salaam. ba jàmm nga am. jàmm rek. yaay booy ndax mos nga dégg ab tur bu ñu naan Moussa. Moussa maa ko soog am naa sama baay bu tudd Moussa de. tur Moussa fan la jógee. ma defa si tudd Saaba la. wala du loolu. ndax xam nga yonte yàlla Moussa. xanaa dégg rek nag dégg rek. moom la def ci dundam. jaamu yàlla. jaamu yàlla. waaw. jërëjëf yaay. kontaan nañ si yow. muccuk bànni Israël di ñaareelu xaaju tawreetu Muusa bànni Israël dem na réewum Misra góor ñi soqikoo ci Yanqooba ñépp juróom-ñaar fukk lañu bu ñu ci boole doomam ji ñuy wax Yuusufa moom ma ñu fekk Misra gannaaw ga Yuusufa ki doomi baayam yu góor yépp nelaw ñook maas googu gépp bànni Israël nag giir fa law di fulandiwu ba yokk lool fees réew ma Firawna noot na bànni Israël ñu dem ba jëmmi jamono beneen buur bu xamul Yuusufa falu ca Misra mu wax ak waa réewam ne leen giiru bànni Israël kat ñu ngi nuy gën a bare ba ëpp nu doole nanu ci sàkk pexe ngir ñu bañ a tey yokku lu ko moy bu xare amee mën nañoo farak sunuy noon xeex ak nun ba génn réew mi Firawna buuru Misra teg ca wax ak rewlikati hébreu ya te kenn ka tuddoon Sifra ka ca des di Puwa mu ne leen bu ngeen dee rewli jigéeni hébreu yi na ngeen xool lu xale bi doon su dee góor rey leen su dee jigéen bàyyi leen mu dund teewul rewlikat ya ragal yàlla ba defuñu la leen buur ba sant xanaa ñu bàyyi liir yu góor ya ñu dund gannaaw loolu Firawna sant waa réew ma yépp ne leen mboolem doom ju judd ci hébreu yi di góor
sànni leen ca dex ga waaye lu ci jigéen bàyyi leen mu dund. Musa gane na àddina. jenn waay ju bokk ci giiru lewi nag moo jëloon jànq bu mu bokkal giir. ndaw sa ëmb ba mujj am doom ju góor. ba mu gisee taar ba liir ba àndal nëbb na ko lu mat 3 weer. mu dem nag ba mënatu koo nëbb. mu wut pañe bu ñu ràbbe barax fàtte ko godorong ak ndàbb yàpp ca liir ba daldi dem teg ko ca biir barax ba ca tàkkal dex ga ñu naan niil. xale bu jigéen bay magu liir ba ma nga taxaw fu soroyaatoo ak liir ba di xool ba xam nu muy mujje. ba mu ko defee doomu Firawna ji jigéen dikk di sangu si ca dexu niil ga surgaam yu jigéen yey doxantu ca tàkk ga. ba loolu amee ñu seen pañe ba ca biir barax ba daldi yónni jaamam mu yot ko. naka la ko ne ubét yem ca xale ba muy liir bu góor. xale bay jooy yaram wa daw mu ne kii de ndeysaan ci doomu hébrë yi la. magu liir ba daldi wax doomu Firawna ja ne ko ndax ma dem wutali la ku koy nàmpal ci hébrë yi. doomu Firawna ne ko waaw demal. xale ba dem indil ko yaayu liir ba. doomu Firawna ne ko yóbbul xale bi te nàmpalal ma ko maa lay fay. ndaw sa jël liir ba di ko nàmpal. ba xale ba màggee mu yot ko doomu Firawna mu def ko muy doomam tudde ko Musa mu firi ki ñu génne ndax la mu ko génnee ca ndox ma. Musa gàddaayi na réewum Majan. ba ñu demee ba Musa màgg dafa am bés mu seeti bokkam ya gis leen ca liggéey yu metti ya ñu leen sas. mu gis jenn waayu Misra di dóor kenn ca bokki hébrë ya. Musa geestu wet gu nekk gisul kenn mu rey waa Misra ja daldi gas suul ko. ca ëllëg sa mu dellu génn yem ci ñaari hébrë yuy xeex. Musa wax ak ka tooñ ne ko lu tax ngay dóor sa moroom mii. waaja ne ko ku la fal ngay sunu njiit mbaa sunu àttekat. xanaa danga ma nar a rey na nga reye woon waa Misra ja. Musa nag tiit naan ca xelam ndeke mbir mi kay siiw na. ba loolu amee Firawna dégg mbir ma di wuta reylu Musa. Musa daw ba sore Firawna dem dali ca réewu Majan fu dend akub teen. yàlla ñeewante na bànni Israyil. ba ñu demee ba mu yàgg Firawna buuru Misra dee. fekk na bànni Israyil a ngay bind rekk ndax seen jaam nga. ñuy woote wall ba seen jooy ya sababoo ca seen torox teg njaam nga àgg fa yàlla. booba yàlla ngay dégg seeni yuux te fàttewul kóllëre ga mu fasoon ak Ibrahima ak Isaaxa ak Yanqooba. yàlla nag geesu bànni Israyil ñeewante leen. aji sax ji yónni na Musa. léegi Musa ngay sàmm gàtti goroom Yetro sarxalkatu Majaan ba. mu yóbbu jur ga fu sore ca màndik ma daldi agsi ca suufu tund yàlla wa ca Oreb. malaakam aji sax ja feeñoo ko foofa melow sawara wuy tàkk jafal fa ab gajj. Musa xoolaat ndeke gajj ba bépp jàpp na ba na jippet waaye lakkul. Musa ne mbir mu yéeme mii daal naa jàdd xool ko ba xam lu tax gajj bi lakkul. ba aji sax ji yàlla gisee Musa jàdd di xool si ca gajj ba la àddoo ne ko Musa Musa. mu ne ko maa ngi. yàlla ne ko bul jege si summil say dàll ndaxte fii nga taxaw suuf su sell la. mu teg ca ne man maay sa yàllay baay di yàllay Ibrahima di yàllay Isaaxa te di yàllay Yanqooba. ca la Musaa nëbb kanam ga ndax ragal xool yàlla. aji sax ji tegaat ca ne ko gis naa bu baax fitna ji sama ñoñ nekke Misra. dégg naa itam seen jooy
ndax kilifay saskat yi leen di gëtën ci liggéey te ñeewante naa leen ngir seen coono. dama wàcc xetli si leen ci waa Misra génne leen réew moomu ba yóbbu leen réew mu baax te yaatu. yuux yi bànni Israël nekk nii agsi na ba ci man te gis naa it ni leen waa Misra di note. kon nag kaay ma yónni la ca Firawna demal yuy ji bànni Israël sama ñoñ ñu génn Misra. Musa di leewaayu yàlla di ko ñax. Musa ne yàlla waaw waaye man tekkiwuma dara bay dem ca Firawna di génne bànni Israël Misra. mu ne ko man dey maay ànd ak yow te boo génnee mbooloo ma Misra dingeen ma jaamu si ci tund wii loolooy firndeel ne maa la yónni. Musaa ne yàlla su ma demee ca bànni Israël ne leen seen yàllay maam ya moo ma yónni ca ñoom bànni Israël de dinañu ma laaj nu mu tudd lu ma leen di wax nag. yàlla ne Musaa maay ki nekk kon waxal bànni Israël ne leen aji nekk ji moo ma yónni ci yéen. yàlla dellu ne Musaa dangay wax bànni Israël ne leen aji sax ji seen yàllay maam ya di yàllay Ibrahima di yàllay Isaaxa te di yàllay Yanqooba moo ma yónni ci yéen. aji sax jee di sama tur wu sax tàkk ñu di ma ko fàttalikoo ba faw. yàlla jox na Musa ay firnde. gannaaw loolu Musaa dellu wax aji sax ji ne ko waaw suñu ma dégluwul te gëmuñu ma xanaa ne ma aji sax ji feeñuw la nag. aji sax ji ne ko li ci sa loxo lu mu doon. mu ne ko aw yet. aji sax ji ne ko sànni ko ci suuf. mu sànni yet wa ca suuf mu soppaliku jaan. Musaa dellu gannaaw. aji sax ji ne ko tàllalal sa loxo jàpp ci geen bi. Musaa tàllal loxo ba ni nikk jaan ja mu dell di aw yet ca loxoom. aji sax ji ne ko loolu ngay def ngir ñu gëm ne aji sax ji seen yàllay maam ya di yàllay Ibrahima di yàllay Isaaxa te di yàllay Yanqooba moo la feeñu ci lu wér. yàlla def na Aarona bëkk néegu Musa. Musaa nag ne aji sax ji dadi borom bi man naka jekk duma nitu waxkat du démb du tey jii ngay wax ak man dama di ku leeb sang bi te tëlee wax. aji sax ji ne ko ku sàkkal nit gémmiñ kan mooy luwal di tëxal di gisal mbaa muy gumbaal. xanaa du man aji sax ji demal rekk man maay ànd ak yow booy wax di la xamal li ngay wax. teewul Musaa ne ko nga la waay yónnil keneen ku la soob rekk sama boroom. aji sax ji nag mer ba fees ndax Musaa mu ne ko sa mag Aarona léwén bi dafay nekkul moom xam naa ne ku mën a wax la mu ngi lay gàttandu si sax te bu la gisee bég na nga wax ak moom digal ko li mu war a wax man maay ànd ak yéen yaak moom saa yu ngeen dee wax te maa leen di xamal yéen ñaar li ngeen war a def yóbbaaleel yet wii nag ndax ci ngay defe firnde yi. déglu nga kàddu yàlla gi tontul ci laaj yi. bi jiitu lu tax yàlla bëgg a jël waa Israël ci njaam bi ñu nekkee ci Misira. ndaxte yàlla gis na seeni metit te dégg na seeni jooy. ñaareel naka la yàlla musalee Musaa ba deewul bi mu nekkee xale. yaayam def ko dugal ci pañe teg ko ci wetu dex gi doomu Firawna bu jigéen gis ko jël ko. ñetteel lu tax Musaa daw Misira. ndaxte dafa reyoon ab waa Misra bu dooroon jenn waa Israyil. ñeenteel lu tax ngarab si Musaa gis doon tàkk te lakkul. ngarab si lakkul ndaxte yàlla aji doole ji mu ngi woon ci biir ñax mi.
juróomeel lan la yàlla sant Musaa mu def ko? yàlla sant na Musaa mu génn waa Israyil Misra. juróom benneel lu tax yàlla wax Musaa mu sànni yetam? yàlla bëggoon na Musaa xam ne moom mooy aji kàttan ji te mooy yilif lépp. juróom ñaareel ndax yàlla xalaatoon na ne Firawna dina bàyyi waa Israël bu ko Musaa waxee ne yàlla moo ko wax? déedéet yàlla xam na lépp kon xamoon na ne Firawna du bàyyi waa Israyil ba keroog loola war a am. juróom ñetteel kan la yàlla yebal mu ànd ak Musaa ci Firawna? Aarona magu Musaa la yebal. juróom ñeenteel ndax yàlla fàtte na li mu dige bi waa Israël nekkee Misira? déedéet fàttewul li mu dige ndaxte lépp lu mu dige dina ko def. yan melokaanu yàlla lañu gis ci nettali bi te naka lañu ci feeñe? benn yàlla lu mu digee def ko. yàlla may na Ibrahima sët yu bare. ñaar yàlla xam na lépp. yàlla xamoon na ne waa Israël dinañu nekk jaam ci Misra. ñett yàlla mooy borom doole. Firawna mettital na waa Israël waaye yàlla may na leen doole yu bare. yàlla aar na Musaa ba reyuñu ko. yàlla tàkkal na as ngarab te ngarab si lakkul. yàlla soppi na yat mu doon jaan. ñeent gépp mbaax mu ngi jóge ci yàlla. yàlla gis na coono waa Israël te dégg na seeni jooy. yàlla sant na Musaa mu jële waa Israël ci buumu jaam. su nettali bi bawoo fa yàlla lan la yàlla bëgg nga def ko ci sa dundu? yàlla gis na mettitu waa Israyil te dégg na seeni jooy. man it yàlla su ma nekkee ci mettit mun na gis samay mettit dégg samay jooy ñëw wàllu ma. ñu ngi leen di gërëm ci déglu bi na leen yàlla barkeel. beneen yoon dinañu waxtaan ci ni yàlla musale waa Israël ca bésu jéggi ba. émission nanu jàngandoo kuréelu jàng du wees moo leen ko jagleel. bu ngeen amee ay laaj woo leen ñu wala ngeen yónnee ñu SMS wala WhatsApp ci numéro yi 776 02 47. ma baamtuwaat 776 02 47. yàlla na leen yàlla barkeel. Yàlla magana Yàlla magana Yàlla ku sell Yàlla ku sell aji mbëggeel aji mbëggeel Yàlla du soppiku Yàlla du soppiku mu